départ. Parce que l'islam ak diiné bokul. Koku il faut que nit ñi xam ko diiné ak l'islam bokul. Diiné mo ñu tax di sëgg di sigi. Mo ñu tax di wor. Mo ñu tax di gennazé ka. Mo ñu tax di dem Makka. Koku diiné tax. Mais l'islam c'est plus. C'est la religion plus un. Motax buñu bëggé nek dimbalé l'islam, faut cadre bo xat biñ ko duggal. Té moy cadre diiné ñu génné ko ci. Ah. Parce que li mbokk mi wax ni nañu fexé ba jakké yi bu né jappé bopam ambassade. Waaw. Ne jakka bu ne baña yem rek ci julli seug sigi mais ne japp comme bopam comme ambassade ni mission diplomatique yi di liguer les sen rew ci sen bir ambassade nako ñaca jakka ja di liguer l'islam ñomi ci jakka ja te bañ def jakka ja rek moyen bu ñu yelwane legui dekk bi fo dox romb ben tableau fi sabilillah def flèche. Mais fi se bi di day bi kay se bi li ji bi parce que amna lo xamné menes nako liguey te du jar fof il faut que ñu changer mentalité touti wa bu ko defir jël l'islam yobbu ko ci benen dimension bu nga xamné dimension bu am solo la def ko affaire poids nit ñi diisat nit ñi diisat. Parce qu'il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a l'islam. Peu de temps. Il y a un peu de voyage. Pour voir la RDF, il y a un peu de temps. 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 Il y a pour que je vous dise. Non. Dekat bi mu ñëwé mu ngi ñëw ci teeru na ma yalla xamné ni sax ci khalif sangam la joggé fa lañ ma yonné won légui pour ben enveloppe buma ko waron jox mais pour la enveloppe bo xamné passé wu 2 millions ci kilifa ku yi def aduna ñi ko yaakar kenn xamul nu ñu toll yëkëti walul enveloppe bu 2 millions jox ko bo neppi melni ku def aduna ñew nak diko sonna fofu sa fofu la yagge melni ku bu koy dektel ma xol ko rek re dañ ni ko ayexi mere yu dugusi waye ma gis mu dugusi rek manatu la wax ma xamni ki mo fekk ci fallé wul président de la république da fi mo ko recevoiré xam nako te gis na fenen itam man ko gis nga da ngeen di tay seen yi ngeen defali mom fi bay nit ñi bay wu fi nit ñi tay da ngeen di man serigne si ngeen jox leen seen gedd ngen jox len sen deud manu len ko nak ngen bañ len wer pour rien du tout ni rek la toll wa be tax na suñu habib mu ngoy wax kéro ni xawma lan la de way serigne saliw mbacké len neex na ma ci mom moy tranquillité ak téé gi mu téé bopum ba latéwul bobu neex na ma ci mom wa mais c'est très important mais kilifa gu melni gro xam nga gro xew go dem fekk ko lolu baxul nit da ngay am poids xam sa bop touti baña foyer sa diiné baña foyer sa cause
baña foye ñi nga am wa te lolu lu ama am solo la wa ba taxna il faut que quand même pour ñu liggéeyé l'islam bi il faut ñu commencer ci yu mel non te moy jox gëdd suñu bop mais aussi jox gëdd ñi ñu am wa il le faut absolument wa bu ko défé rek buñ ko commencer non li wolof yi wax naan buki bu dabé ponkal ci doxin wala man na am nak buki duñu gawa dab wa parce que doxin wi du nek doxin buñu lay foyé wa bu ko defé kon nak liñu gëna wara bayé xel modi ñu dello ci sago yi ñu dello ci itam ormay ñu dello ci itam jox ak gi ñu jox ak lu ne wa bu ko defé de nañ ci mëna am base pour lancer wat ci benen anam wa te it kena bu ngeen ko laaj Ablaye Wat suma rencontre bi mo mujj gisé ak mom ci barab ba ñu tok 23 heures tam nako ko sédé fatali nako waxu mawdo bobu suñu cheikh netali won ni mom la mawdo waxon lamine ngey niko amna lo xamni kuko sékk ak nit ñi bul ko xam yow dong bul ko sañ yow dong bul ko man yow dong wa niko bobu fop na ni kep kuko def sa base ce dégo nit ñi dana war man yomb wa ba tax na kon yu mel non il faut que désormais ñu commencer di liguey ci vertu yoyu diko duggal ci biir instance yi par ndank ndank te itam ñu choisir ay nit yu am poids tout wa il le faut absolument ko defé dañu mëne dimbalé ñu mëne sét naka lañuy sukkalé suñu réew ci walu diiné ci walu politique nit ñi fi nek dundu bu gëna am tay parce que li xew Sénégal rafetu forum ay yalwaat katangi taxaw koku rafetul ci rew té pourtant y a des programmes man ma ngi ak programme yu nga xam man nañ ko régler ba ñi yalwaan ku ne la nga wara am bu joté mu fekk la ci sa kër té ma samba du ko xam ma dem ba du ko xam programme yaangi fi yoy yep mu ngek man set nako khalat nako amna ay expert yuñ ci waxtanal ak yenen ba taxna kon lolou dañ ko def nonou rek pour nit ñi xam lama len waxon ci waxtan bi passé xeyna xulo lay nuru nit ñi mais jamais man xulo wuma deug mo mel non seulement bu nekk ci rew mo xamne nak ñepp dañuy neexalat ki lay wax deug fokk leneen ba koy tuddé man duma neexalat parce que soxlawuma la ci fochu kenn la yaakar muy cheikh ahmed tijani te fatiha moma gëna lu man do non la tan wa mais itam bu fekkene dañuy nopi lepp ba du tukki amna ko xamni bu aduna tukke ba nopi moy weul ba ci ko wat topat pour delo ci aduna ba wa lolo tax nak téla wax day nek farata wa te il faut que ñun ñepp itam ñu gem sét ni ñu réorganiser suñu bop ci niveau yépp wa mouvement islamique yi def ko parti politique yi def ko mouvement associatif yi def ko syndicat yi def ko ñepp dem am conscience bobu parce que aduna bangi change na ba nopi mais ñun yalla mo ñu may rek baxu kilifa yi duñu télé sentir yu bari mais il est grand temps pour que ñu dem accrocher wu touti ñu jema set naka lañuy waxtane
te bañ dawante wa parce que dawante bi da fay tax yu warul won tardé di tardé wa bu ko défé rek man lool la né won dama koy def message xeyna bo mujju parce que bu ngeen xolé ci film bi indi wumako sax réaction yi nga xamni mom lañu wone ni pays africain yi def nañ ko ci élection bu Bush bi et qu'un rédacteur en chef du journal Le Quotidien wax na ci amna ci ben jigen bu nek Cameroun wax na ci amna ci ñu nek Égypte wax nañu ci waye ki rédacteur en chef du journal Quotidien biñ ko laajé ci affaire victoire Bush bi dafa wax ni pour ñun c'est la même chose Bush gagné kéri gagné moy am ci ñun parce que amu ci kenn ku ñuy défal lo xamné amal nañu ndariñ parce que seen bop lañu tal bu ko defé né nit bu fekké ni bopam la tal yew fexel ba tal sa bop waaw yi ñuy top ni di neexalaté def ay politique fi ñu naan Bush da fi ñew tax ñu di ridiculiser tout le monde ndax ni Bush da fi ñew yoyu baxul nañ ko bayyi parce que du jig rew toroxal ay nit ndax nit ku ko def yalla du lako pardonner wa da tax na yoyu nañ ko bayyi ku fi ñew rek ñu wan la ni la d'accord sunu gan nga danañ la teral teral teru gan ba nga yellol waye du tax ñu xeb nak ñi fi nek wa yoyu yeb ñu bayyi ci xel parce que yoyu dafa ala rew wa bu ko defé rek kon mi yoyu yeb ay remarque la yo xamni buñ ci liggéeyé man nañu jox suñu réew gëdde bi nga xamni mom la yello mais nak ndank ndax fi likoy régler nekul ci ay élection likoy lé régler moy nit ñi bolé seeni xalaat bolé seen yéene yu rafet kenn ku ne bolé seen taxaway goor def ko jigen def ko mak def ko ndaw def ko sëriñ def ko politicien def ko professeur def ko docteur def ko avocat def ko ñepp tout le monde kenn ku ne na apporter pierre am waaw te ñu bayyi xel yu bare te yit nañu commencer di yamale suñu bop ci yu bare ci walu dépenses nañ ci yamale suñu bop ci walu investissement nañuy sét luñu amal ndariñak luñu amalul ndariñ parce que jamono ngi ñew bo xamni kenn dootul dimbalé kenn c'est sûr mu ngi ñew ku mu fekkul nak nga organiser sa bop otul ci touche bi lañ lay bayyi tu ko na duna mu tukki lay doon ba tax na kon yoy yépp il faut ñu bayyi ci xel waxuma len lo xamni ay tité laté la mais ay réalité la d'abord leneen nek sok ci top waaw ba tax na kon nak ñu bayyi xel lolu ñu gën ñaan yalla wa am yo xamné ay aspect rek la tok nañu fi ay criqué envahir ñu ñu nek fi di saw rek nan criqué ku né duggu fu né lu lañu wax ko ñu jëk jëgé criqué yi dem ñu ni choléra duggu ci né ni ñangi commencé di saw choléra bi mais buñu xam bu choléra bi paré luy ñew xamuñu ko way yalla na fekk lu ñew rek yalla def ko muy lu nit ñaatal wa parce que wala ko ma wax ni ko xam li lay yott kon yow da ngay bayyi li ngay yott wa te luma xam la leen wax te luma inquiété la leen wax dama len sañul netali ba mu jeex rek melni dama yobbu seen fi mais il faut que ñu def attention il faut que ñu bayyi xel il faut que ñu taxawal il faut que ñu ñaanalante il faut que itam kenn ku nekk fonk ñi ci dess ñu bëgg yalla sutural ñu faut ñu def ko ci bobu façon parce que yu bare gi changer ci té yalla rek xam li ñew lan la bu ko defé kon bu suba SBN Morshid yi ñi abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction
et notre fierté.